yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne képp ku bàyyi mbir te yàlla rek a tax, yàlla rek a tax nga bàyyi mbir loo xam ne loo bëgg la, subhanallah, nga bàyyi ko te yàlla rek a tax, yàlla dina la may lu gën loolu. man taraka shay'an lillah awadahu xayran min. allahu akbar. kon yow mii nekk ci lu xaraam, nekk ci liggéey boo xam ne bu xaraam la, xëy na ci ngay suturlu, waaye góorgóorlul nga génn ci, yàlla dina la may lu raw loolu. yàlla dina la may lu raw loolu, nga taxe àdduna taxe bés penc, subhanallah. yow mii nekk ci bàkkaar, bàyyi loolu nga dem ci lu baax, yàlla dina la taxaw, subhanallah. yow mii nekk ci njaaloo, bàyyi loolu nga góorgóorlu, yàlla dina la may lu gën loolu, nga mën a marié wu, casé wu, nekk ci lu dagan, yàlla kontaan ci yow, macha allah. nit yàlla di la ñaanal. moo gën nga nekk ci caaxaan, yàlla di la rëbb, malaaka yi di la rëbb, nit ñu baax ñi di la rëbb, subhanallah. moytul loolu. kon bàyyil lu yàlla tere, bàyyil loolu xaraam. moo xam liggéey bi nga nekk, ñaata ñoo nekk di liggéey ñenn ci ay boîte de nuit, góorgóorlu wut leneen, yàlla dina la may lu gën loolu. ndax ñaanuloo yàlla dee fekk la ci. lépp loo xam ne nag ñaanuloo bëgguloo dee fekk la ci rek bàyyi ko. kon man taraka shay'an lillah awadahu xayran min. ku bàyyi mbir te yàlla rek a tax, dëggu, yàlla may lu gën loolu. musique bi nga nekk, boo dëggul nga bàyyi ko, sa baat bu neex bi jox ko yàlla ci alquran, yàlla fay la àdduna fay la bés penc. moytul musique, ndax kenn bëggul dee jamono yooyu noonu, te boo deewee bëgguloo ñu tegal la musique bi nga daan déglu.